وامي اصو فدا فدا ناكي ها عايز سمو لوخو فدا سوبا سوبا واو واو بون مي فدا نغا مان تي كانام لا ريم فوتي تي كانام واو تي كانام لا ريم فوتي ماكا بوم سكا دانت كي اما كار دانت اما كار دانت اي وي مو كار دانت دي بار بوجو فوتي وا لو كار دانت مو دمكاي ليجنتي ريك salam guy ma la ngi ñaan ngeen aimé vidéo bi gir yalla e vidéo bi di soxla na 500 zem inshallah xamna ni yow mi ding ma sétane ding ma ko may so paré nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi partager ñu vidéo bi wa mais est ce que man indina sama carte d'identité sax bay mako kër ga ah am na luma daj fi de xam nga ni ku voté damay voté ku voté wul dina voté donc damay dem voté ji ci mo dal la carte bi ak chayam bi asu amna carte d'identité damay voté ji way yow kadant jam no su mene voter sa kadant de nga meuna voter ah bon tay dem ya xam man li na ci vote am jaar ni sax ma ah sonna pardon way pardon da nga voter hein man non non voter go non non da nga pour voter sax mo dooy jamay ja 40 dama kay wanter 40 bu baax la bi mom soxo voté xolal fekkon un voix la 20 voix lay konté ma kay jaay féru ci lay sa bayo sa ba kom yow bu ngi ci dobali kay gis mu jaay kadante ni ci medd bi nan dama jaay kadante yow man mi may jaay kadante yow dox na re kadante ken lu ko jaay ci medd bu ngi la gisé rek mel ni japp nan len rek wa waxal do jënd rek mo gën nan ay kadante ça te va pas bi de naka jaay te ñu la japp oh dekkal tang na si tang na trop sax tang bi mo xona bi mais soxna si nama boy ay yo soxna sa yo boy ga yo ay cool ma ngi cool ni ba naka vote yi mom yo xana am ku vote ngay waxal man vote wu ma de a vote fa na yo xamo xamna amo at sax lo mo la lo yo mais damay wanter carte d'identité bi mom xolo ku ko vote wanter carte d'identité lay def mo de carte d'identité da am mais amna kay amna yo xana mo 40 na ama amo ah mais wax nga lol mais gis nga ni man mën na voté wala nga voté kay aw nga yaata nga xam carte d'identité bi lo ci xamal dama ko forné ah man nga dem voté de man nga voté lolou mo parce que balay man kay wanter ken jëndul ah nga dem voté ba ma dem voté comme ñep dama voté ko ñep okay nice mais rutul yow ñu la tuddu jone yow way ka nga xam nga yow eh yow kon royal la la tey bay yow la ra mo duggo yow dem fa tay yow ram yi ka mo deme bu dolay lif ko bi dal mo dox rek ina alhamdullilah deug la man may deg salam alaykum grand salam aja leja cool santa mais xamo école bu ñuy voté fu mu nek fi voté way sori wul de mais on est en civil là ma vérifier affaire de carte d'identité pour ñuy voté ak affaire non ya bëgg voté wa dama bëggul voté kay an sa carte d'identité pardon waxal waxal carte d'identité waxal waxal sa lay té waxal bro ah jo waxal carte d'identité bi wa ma nekul non Yo ya nek ci 40 bi. Nga mo fa tala bi defal ni. Sa eh. Wu ma ya ngeen furat. Dedet.